ami site internet info Actubuzz daal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar la ci gën a fës dañ koy door rek affaire bi yees nag ci attaque terroriste attaque meurtrière bi nga xamante ne rek moom lañ defoon Bijou Tata ginnaaw nag njabootu victime yi doon réclamer rek ñu daal di arrêté ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo def yooyu lay ñaawteef famille Fatoumata Bintou Diallo atam toll ci ñaar fukki at ak benn ak rakkam bi di Umu Kultumu Diallo atam toll ci juróom-ñaar ñoom ñëpp nag dañoo ñàkkoon seeni bakkan ci attaque bi nga xamante ne rek moom moo amoon ñu njortoon ay cocktail molotov la ñu sànni woon bis bii di ligne 65 bu yaraax niki 1er août bii ñu génn ginnaaw arrestation Ousmane Sonko mbir mu nu mel nag ginnaaw bu ñuy jàppee ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo def moobule mbir seen lim toll ci ñeent ku ci njëkk mu ngi tudd Malick Sy nekk mécanicien fi nga xamante ne moom ca Hann village Al Assane Sow ñu gën koo xam ci alias Sonko ak ab vigile bu ñuy wax Guèye Dia nekk commerçant nag marié am ñaari soxna ak ay doom waaye nag moom boutique bi nga xamante ne rek moom moo nekk ca marché Sandiara ak ki ñuy wax Alioune Gueye ñu gën koo xam ci Diego Maradona mu nekk ab joueur football navétane ñoom ñëpp nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy section de recherche daal dina leen teg loxo bu Colobane ginnaaw nag bi ñu leen dégloo ba noppi rek dañoo daal di rek avoué ne ñoo def boobulee mbir ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag la mu daal di xam ne rek mooy njabootu famille bi nag ñu ngay rafetlu bu baax mbir mënu mel ndax fi nga xamante ne rek foofu la ñaari victimes yi amee nag ma nga am ca mbedd rue Angle Blaise Diagne bu Médina ñoom nag dañoo daal di rek rafetlu bu baax boobulee réaction ginnaaw Mamadou Yoro Diallo mi nga xamante ne rek nijaay la ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ak nekk tamit porte parole famille ba jamono ji nag mbégte rek la àndal ginnaaw bu ñu tegee loxo nag ñaawte fii lam daal di xam ne rek moo di ñoo ñëpp ay criminel lañ jamono ji nag dañ leen war a jàpp rek rey leen comme nuñ def ñi nga xamante ne nag moom mooy seeni doom ndax ñoom seen doom yooyu na seen yoon nekku ci wàllum politique wante nag ma ngay jaajëfal bu baax gendarme yi ginnaaw enquête bu mucc ayib bi nga xamante ne rek def nañu ko ba teg ñu nga xamante ne rek ñoom ñooy wéy defkatu ñaawteef yooyu ba tey rek Mamadou Yoro Diallo nag ma ngay daal di xam ne rek ki nga xamante ne nag moom mooy yaayu xale bu jigéen bi jamono ji nag kenn mënut tee ay rongañam ginnaaw rek bi ñu arrêté ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo def yooyu lee ñaawteef ba noppi rek yóbbu leen ci kanamu attekaay bi ba tey rek nijaay ji nag la mu daal di xam ne rek mooy ñooñu ne yëpp dañ leen war a rey ginnaaw ray bu ñaaw bi nga xamante ne rek def nañ ko seen doom jooju waral rek ñuy réclamer li nga xamante ne nag moom mooy ab justice ba tey rek nijaayam la mu daal di xam ne rek mooy personne yi nga xamante ne rek ñoom lañ daal di teg loxo jamono ji nag bénéficié wu nañ li nga xamante ne moom mooy retour parquet waaye nag mbir mu nu mel dañ leen waroon topp association de malfaiteurs ba noppi rek am complot ci diggante entreprise terroriste wante nag leneen lu ñu leen di toppaatee rek mooy yee fitna ak li nga xamante ne rek moom mooy appel à l'insurrection jëmale ko nag ci état ak voie publique du ñàkk rek ci lañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi